jërë ngeen jëf les internautes yéen ñi ngi bàyyi xel file ci Galsen Celebrity nuyuwaat nañu leen bu baax amaat mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen actu du jour comme ni ñu koy defee bés bu set nag dañuy ñëw wax ci kii di honorable député Guy Marius Sagna gannaaw ba yenn ci imam yu Ndakaaru doon bind ab bataaxal ak fàttali njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye suukaru koor gu toll ci 50 000 francs gàññu daan jot loole jot guñu ci te bëgg cee jot moom kii di Guy Marius Sagna daal nañ koy proposé foofu la ci assemblée nationale sukkaru koor gu toll ci 100 000 francs ci suñu ay koppar loole nag dafa daal di lànk kandaare moom honorable député Guy Marius Sagna ni du ko jël la tax mu lànk nag ma ngay xamle ni lii da ko doon dénoncé maanaam pratique yu ni mel yàgg na boobee avant sax askanuk Sénégal di ko wóolu di ko def député ca boobu la assemblée nationale muy ngombu lan nga kon du tey jii lay xaar pour jël yooyu les 100 000 francs wu sukkaru koor ca assemblée national alors que ci boobi les jamono maanaam moment boobu noonu la am na yenn ci ay travailleurs yuy liggéey foofu la ca FERA ca Pikine Est yoo xam ne ñu ngi daw en tout cas lu toll ci 10 mois d'arriérés de salaire yoo xam ne ba tey mënaguñu ci jot noonu itam la xam leen ni yenn ci ay surveillants de l'université numérique bu Cheikh Hamidou Kane ñoom ñi ngi daw lu toll ci 3 mois d'arriérés de salaire noonu itam yenn ci ay ndaw yoo xam ni dañuy liggéey ak yëngu ci programme mu xëy ndaw ñi itam ña ngay daw ak cours ci lu toll ci ay weer yoo xam ni ñoom itam fayu leen ko ci seen ay salaire noone itam les conseils en emploi de l'ANSPEJ noone la ko xamle ba tey ñi ngi daw ci ginnaaw ñetti weeru salaire yoo xam ni ba tey mënuñu ci jot ci mboobile jamono ñuy séddale ay suukaru koor par assemblée nationale boobee nga xam ni moom dafa jàpp ni loolee pàccoo képp la ak genre détournement boo xam ni ña ngay muucu ak jeexal li nga xam ni moom moo di ressource sénégalais yi ci yenn nit yoo xam ni nekkuñu lenn lu dul ay serviteur maanaam ay mbindaanu askanu Sénégal muy peuple bi nga xam ni ñoom ñoo leen tànn tabbu leen ba tax mu dellu siwaat que ni assemblée nationale boobu nga xam ne dafa lànk ñu daal di koy contrôler par la commission de comptabilité et de contrôle de l'Assemblée nationale pendant les 12 mois bi nga xam ni moom ci boppam moom moo nekk vice-président bi continuer ay pratiques yoo xam ne dañu rek daal di woote rupture muy nouvel gouvernement gi nga xam ni moom la ñu tab bu yees ba tax moom honorable député Guy Marius Sagna jàpp ne boobele assemblée nationale dañu rek daal di war a jëm ci assemblée goo xam ni dafay am une rupture maanaam ñu tëggaat assemblée nationale goo xam ni ña fay nekk majorité ñooñee dañuy woote rupture ngir indi ay transformation maanaam ay coppite yoo xam ni moom la askanu ko Sénégal di xaar assemblée nationale goo xam ne ñu koy tëggee dafay am démocratie bi nga xam ni askanu ko Sénégal ci boppam moom la ñuy xaar ci ñoom noonee la ko kile di Guy Marius Sagna daal di xamle mu nekk kàddu yoo xam ni mu ngi ko daal di yëkkati posté ko ca page Facebook am mi ngi noonu les internautes jaajëfal nañu leen bu baax a baax lii la ñu leen indiloon ci actu tay bi jox leen dig daje léegi-léegi ak yeneen i programme wuy leen di abonné ba sitam ci cloche de notification bi ndax programme yi dafay di continuer ak yéen jërë ngeen jëf ni ay militant dëgg lañu am maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.